MAKTOUM Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mangi ni mbolem kuy jakkalo sama djewuji sen bokkum djurit la sen bokkum talibé Serigne Saliou ndiouroul di talibé Serigne Saliou mbake tay ji nak dama genn ci bis bu mag bu tedd bi di bis bi nga xam Serigne moy fukki fam ak djuroom ñet ci wéru safar ñu diko wax lisu safar muy bis bi nga xam Serigne liko sabab moy wote bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sunu yakare tay gele wote ci mbollem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah neena ñepp maasé ñew sant la ko ci yalla say bis bi ñewute moy bis bo xam jaayante kim jaayante wala suñu borom ba war lan tukki mu reuy bo be mu tukki ñibisi bam ñibisi indala namam yu reuy yoyé mu tok bis bis bi nga xam ci moy fukki fane juroom ñatt ñew say massa la ñu dal na yek ay napp yu koy dikkel ngir bam jaayante ak suñu borom bis jot natt ye ben dikku ci Serigne Touba suñu borom xamal ko ne ko natuy nak geexna li ci dess lepp ak tiant la ak xewal ba tax mo wowon mag ni ni len sa yeen eggate ci wer wi ci fukki fane juroom ñatt nak ko ci ñepp maasse sante la yalla xolal ma ji wax xolal ma yi kam jugge ci jëm ju tedd ju magge ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mo meena la jël ndamam yoyé ne nañ koy sante waye dene dede nañ ma ci sante la yalla wone ni ak tant mom yalla rek ki ko jago waye suñu borom moy ko xam si ni sa yo dile se lepp joxoko daw deugmal ko dug moy lepp lu dul mom yalla day jël lepp tagal ko toftal ci sa ginaaw loluy waral aduna bi rir ni fu na way dafa babiko fu ne mbir dafa jugge di mbirum aduna ak yo xam si ni kenn mun la ko wax lepp rir deugmal Serigne Touba ndax la waral loluy moy lem lu dul sa borom da ko ñurul te yalla mom bo deme daw jëm ci mom du moy lepp aduna yalla tagal lepp indil lo ba tax na man Serigne Saliou de mangi xéral aduna sant ku may sant yalla diko jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diko sant la yalla tant go xam seeni amna fu mu tambalé waye mu fu mu yam tambalé gi nak mang koy bëgg wax mang koy waxé ci sama carton moy sama doolé bop ak ci sama carton moy xéewal yi nga xam seeni wërseug nga xam yalla ngoy def ci man tamu leer ma ne ci barke Serigne Touba la koy jaarani ko def sama jimbu ci lolé lay fexé ba sa yum eggé ci li Serigne bi di woté ma fexé ba sama dara du ko fekk moy ci jëf jo xam dama koy jëf te jimmi yam rek tax ndax té bëgg tay bëggal la Serigne bi woté te jëfal yalla mom bokoy nak da ngay fexé ba la ngay def bu ci am xajj ak sel lolo waral gi fi ni def ci magali ak yi melni mom ñu fexé ba sa yi nek kon dajal ku nek rek nu xalam ne buñ ko defé danañ tamu sa mbir ñu def ko te jimu yalla rek tax noni mom lay doxé tay ci lay jamo bi ci sakku mbigum Serigne bi ta ma ngi séral aduna ni leen yalla da waccio na ma jaaré ko ci Serigne Touba ndax mbolem luma ko massa ñaan defal na ma barki Cheikhul Khadim Serigne Touba mbolem luma massa sakku mbolem luma massa bëgg rek defal na ma li jëf ñepp luma yombal nit ñi daw di wuti sayu ma toge mu dama fekk samay kawlal ak dima fekk samay biir keur ak ci samay auto di ñew di jappal lepp la ma yombal buntu buma daw diko lamb gaay jappal day deugar buma ñew buma ko jibe rek mu uddi ko tawfiq joji ma koy séralo aduna te Serigne Saliou Mbake da non sante yalla da nuru ko twitter ni ta boy sante fekk lepp fa cient gi melul da ngay tejuru rek sak sante da dess kon taxna ma ngi séral aduna ni leen sante na Serigne Touba ci nima dimbilé de sante jabotam bu tedd gi mo bolal jaaré ko ci Serigne Saliou Mbake ak jabotu Serigne Saliou di ñaanal nak soxna Mouminatu Mbake Serigne Saliou mu yagg fi deur ak ñi mbokk Serigne Saliou Mbake ñep ñoo ñu la koy ñaanal al muntaha borom bind le khalifa general de mourid muy khalifa bi nga xam seen suñu borom dimbali na ma ci ndimbalam bokku na ci bimu joxe ndigali université bi yalla mu yalla dimbali ma ci tawfiq Serigne Touba bo le ma ci ñi ko ñëk yobul ay jëf ta sa yu nek ma saxo ko te duma ci tay mukk di ñaan mbollem julit yi mbollem kudib mourid ma ngi lay tabla sama rox bi torox lu fi kanam mbolem ko xam ci ak julit nga dila bala ak ci luma yek ak luma yegul ci bes bu mag bu tedd bi di sakku ci ñepp ñam
tay wax nit ñi nañ boole suñuy xol and doon benn yéenante ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ku ci japp ni nak top ci dërub doom adama yaq der gor ñi moy defal sa der yaangi ci eureum ku ci japp ni wax lu ñaaw ci nit moy tanga mëna am lu rafet yaangi ci eureum ku ci japp lu soufel nit moy tanga yëkëti ko yaangi ci eureum nak nit ki da nga wara fexé ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp fi nga bëgg yalla yobul ko fexel ba yéene joji nga yéene ko nit ndax boko defé moy day gawal sa yoon ba tax na yalla yalla gëna tapé xol yi doon ñu defalu benn ma nga ñaanu serigne cheikhou mbacké mum serigne abdou khafour sama xarit mu yagg fi lolou